أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الجبار الرحيم الغفار. أشهد أن لا إله إلا هو وأن محمدا عبده ورسوله المختار صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه الأخيار. ورضي الله عن ابن قدامة الحنبلي الذي أثبت التفويض فأبطل بذلك مذاهب متبع التلاميذ والأسفار. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu fas yéene ñëw ci beneen xalqa di wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mu mel ni jotaay bi jàll jotoon nañoo leeral yenn aay yi nga xam ne mushabbiha yi dañ ko faral di tudd seen kooku ñuy jaamu te ñu wax ne daa ne ci kaw aras ñu di jéem a tegtaloo ne loola yooyu aay da koy tegtale. démb nag jot nañoo leeral ne yooyu aay tegtalewul loolu, waaye seenu ñàkk xam ak seenu ñàkk dégg arab ak seenu ñàkk xam ne arab yi waxe moo leen ko yóbbee. ànd ak ne sax nag bu fekkonte ne nañ koy tekkee doo nga lis ko mën a tekkee itam bu boobaa la problème bi door a tàmbali, ndax boobaa day mel ni kon seen manhaj bu ko topp alxuraan day am contradiction, ndax am na yeneen aay yoo xam ne zahir ba du loolu itam te ñu ngi ci biir téere bi. loolu lépp rek di wane ne manhaj la boo xam ne kuy tajaxo rek moo ca mën a ne, waaye kuy topp sunna du ko jël, ku amum xelit du ko jël. xam naa tey nag ñu fas yéene ñëw ci ahadis yi nga xam ne ñu ngi koy tuumaal yonante bi, benn duyu sax wala bu dee yoo xam ne sanad ba sax ne itam xeetu tuuma gañ tuumaal yonante bi mooy tekkee ko noo xam ne yëf yi tekkiwut loolu. te loolu it fi ne sosal yonante bi te sosal yonante bi du ceegeen rek ne moo wax hadis sàngam te waxu ko, waaye jël hadis bu mu wax tamit indi ca maanaam moo xam ne yonante bi waxul loolu xeetu sosal yonante bi la. kon ñu ñëw ci hadis yi. kon Jibril indi na hadisul A'mashi an Ibrahim at-Taymi an abihi an Abi Dharr قال النبي صلى الله عليه وسلم أتدري أين تغرب هذه الشمس؟ قلت الله ورسوله أعلم. قال فإنها تذهب حتى تسجد تحت العرش عند ربها وتستأذن. mu ne li jéglu na kàddu gi fan yoom daa mel ni xam naa sëñ Jibril boo demee moom wàllum soj. mu ne Abu Dhar dafa laaj yoon dafa nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daa wax ne ndax xam nga fan la jant bi sowe? ne ma ne ko yàlla ku bu yonentam ñoo xam. ne mu ne ma jant bi day dem ba sujjoot ca ron aras fa boroomam. gaa yi ne léegi kon ab dalil la, ndax ginnaaw jant bi daal ca ron aras lay sujjoote sa foofa la boromam ne maanaam fa boromam jooju, kon loolu ab dalil lépp koy wane ne kon sun borom ma nga ca kaw aras, ma nga fa aras. mu teg ci itam ne hadis bi kat mbooloo soloo na ko, ñu bari soloo nañ ko, ñoo xam ne Buxaari yi ca la bokk. nee na am nañu ko solo ñoo xam ne daa wax ne tadhabu hatta tantahi tahta al-arsh inda rabbiha. am na ci riwaaya boo xam ne Jibril nee na noonu la ñëwee. tayib li nga xam ne moo ne ci saxiixul Buxaari yi di moom Jibril inda rabbiha ji moom bokku ci xamu nag faneen, waaye fii moom loolu bokku ci. loolu moom daa mel ni lu ñu sosal
Buxaari la Buxaari yu daal li mu wax moom xadis bi si ñëw moom ayna taxrubu shamsu qultu allahu wa rasuluhu a'lamu fa innaha tadhabu xata tasjuda taxta al arshi moo ci ne jant baa ngi sujjóot ci ron aras nag ak ma ngi sujjóot fa boromam inda rabbiha jooju ñu ci dolli moom Buxaari yi dolli wu ko ci moom kon xam naa loolu lu ma di leeral la wane ne loolu nga wax naa mi ngi ci Buxaari yi mën naa leeral ndax inda rabbiha ji niw ci am doole la boo xam ne ñëw ci saxiixul Buxaari loolu ndool leen kay ci lafzu Ibnu Xibbaan la ne te loolu itam ñi nga xam ne ñooy gëstu ci wàllu xadis nee nañ saar la wérut ndax daa wuuteeg riwaay yi nga xam ne ñoo gën a wér ñi maa nekk ko ci dolli daa wuuteeg ku ko gën a dëgër boo demee ci Xasan Saqaaf bi muy naqdu xadis bi wax na loolu kon ne xam na sëñ Jibril saye boo nga jéemaat beneen yoon da ngay essayé waat ndax bii daa mel daa xaw a mooy da ngay jéem a góorgóorlu rek ndax nga xaw a indi loo xam ne sax dana aji ni xaas ndax bu wéragut moom dugg ci maanaam yi daa day teel ne bu wéroon sax nag fi ne maanaam yi moom mënees na ciy dugg waaye ginnaaw mbir mi mel na ni ñi da ngay des koy ñam-ñabal te mel na ni mën a gudd a taxaw da ngay essayé une deuxième fois waaye bii moom daa mel ni doxul al allaama aalimu zamanihi sëñ Jibril waxati ne borom xam tegtaloo na xadis boo xam ne da caa ñëw lamma ulqiya ibrahimu fi nnaari qaala allahumma anta fi samaai waxidun wa ana fi l ardi waxidun abudu ba ñu sànnee ibrahima ca sawara wa daal daa wax ne yow sama borom yow de ci asamaan si kenn nga man tamit ci suuf si kenn laa waaye bii di daa mel ni sa naa dox di Jibril te nga seeti beneen bii di daa mel ni sa sëriñ Albani sax moom nangu na ne du hadis bu wér ci boo demee ci as-silsilatu daifatu numéro 1216 daa mel ni sa sëriñ daal xam naa ne bu ci amoon mel ni pexe dana ko lijjanti waaye xam naa ne gis na ni lii doxut moom nag xam nga nante la yéen gone nag moom daa mel ni bu ngeen gisee ab téere ci ab hadis ci téere Ibnu Qayyim rek da ngeen defe ne yéen a ci new la ngeen romb ko ci mbindum Ibnu Taymiyya na xaasibu lay li nga xam ne wattu gu baax gu baaxul loo dajaleen xor loolu daa mat a moytu booy xorat da ngay bàyyi ba mu leer ne lii lu baax la waaye loo gis xob del moytu loolu doxut kan loolu ñu jàll ci beneen Jibril ñett ñeteeti daal ne qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam li Saad ibni Muaaz laqad xakamta bi xukmi llahi min fawqi sab'i samaawaat nee na yonent bi daa wax ne kat Saad ibni Muaaz atte nga ci atte bi yàlla bu jógee ca kaw juróom-ñaari asamaan nga bàyyi xel ne nag bu jógee ca kaw waxul ne yàlla nga fa dégg bu jógee ca kaw la wax atte baa fa bàyyi ko atte bi yàlla bu bàyyi ko ci lawhul mahfuuz nag mbaa yu demee noonu nga xam ne ci kaw juróom-ñaari asamaan la ne bokkut ak sunu borom nga fa ñaari wax yooyu daa mat a teqlee ànd ak ne sax nag sanad bi nag am na problème te xadis bi sax Abu Xaatim di kilifa gu mag ci kilifay xadis yi da koo tadaif te du moom doom ku ci mel ni Ibnul Arabi ak ñeneen min sab'i samawaat jooju ku ci mel ni Ibnul Arabi da koo tadaif waaye nag sax bu wéroon nit wax dëgg yàlla atte bi yàlla bàyyi ko ne bërëb sàngam moom ak sun borom a nga fa bokkut sun borom ba bari na foofu atte ne mbaa mu dafa jógee te néew te di su wax ne jëmm jaa nga fa la moom defe naa ne say boo nga roose woon daal daa mel ni ndox mi daal sëñ Jibril daa mel daa xaw a tuuru xam naa da ngay góorgóorlu rek ndax boo xeeb yu bees moom dana mas a xam ne yëf yi yombut waaye bu doos bi doonoogut day defee ne moo ci ne
am na beneen xadis bu mu indi itam muy qaala ibnu abbas sami'tu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yaqul yu'ta bil maqtuli muta'alliqan bil qatili wa awdaajuhu tashkhabu daman hatta yantahiya bihi ila al-arsh yaqulu ya rabbi sal hadha fima qatalani mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ibnu abbas daa wax dégg naa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy wax ne danañ indi ka ñu rey mu aju ca ka ko rey yawmal qiyaama nga xam ne boo xoolee yaxi siddi di baat bi day nàcc ak deret noonu lay def ba àgg ca aras bu demee ba aras nag daan ne ah yow sama borom laajal kii lan moo tax mu rey ma boobu xaddis itam daanaka mook yu njëkkee benn lañ mooy dama ci taaliqaat saqaaf numéro 328 da koo tadaif lafzu bi Yaxya ibnu Abdullahi Jaabir la te moom daif la kon say boo nga seeti la neen ndax bi yoom daa mel ni taxul mu dox moom itam xam naa nag am na ngir mën ni lool nag ndax kuy jéem a góorgóorlu koo xam ne saa yu ñun ñettee ba defe ne moo ci ne rek ndekete la ndigat jargoñ la yor yoo xam ne booy ëpp muy naaw daa xaw a metti xam naa ñu ñëwaat xam naa kon mu mel ni silsila bi jeex na ndax waa ji daa mel ni xadis yi ma tudd rek la tudd doonte nag ñoom xadis yi ñi tudd di ci tuumal yoon bari na lool waaye nag daa mel ni sa waa ji daa defe ne xëy na yi doy na kon silsila bi ni ma ko waxee woon diggante borom xam buñ sosal la nga xam ne moom am na ci ñoo xam ne sax texte ba ci boppam daa wérut ne ñooñaa ko wax wala muy texte boo xam ne keneen a ko wax ñu askan ko keneen ku bokkut ak kooka ak diggante aaya yoo xam ne ay dalil néew si ñu di ko tudd mel ni day tegteel la ñuy wax ak diggante ay xaddis yoo xam ne wérut te bu wéroo nit njaw di so xam mbir ak diggante ay borom xam yoo xam ne lañ leen tuxalal mooy fawaylun lil musallin dem ci téere cuqati benn texte daal di teg te jëm téere bu ko ca dem xam ne yow mii lii ngay wax waa ji mosu koo fas ki nga bëgg a tuumal bal leeral na ne loolu la muy wax fee nga dégg ci foo xëyee moom jubluwu ci foo xëyee gi ngay wax ci même téere bi léeg-léeg wala ci sax beneen téere léeg-léeg nga dégg wax léeg-léeg nga dégg ko wax lu xoromu daal ne waaye bu fekkee wax na leneen wax ne fii lii déet da nga naa wax na lu ma jàppee lii ndax nit bu ne fawqal arsh ba noppi daal ne allahu laysa bi mutahayyizin wala laysa fi makaanin boo ne fawqa gi daa wax ne ma nga ca kaw aras da nga koo sosal waaye mu waxut loolu te fawqa tekkiwut loolu tekkiwut li nga du li nga koy tekkee doo nga lay tekki daa am yeneen maanaam kon du question daa wax fee dee wax le waaye question sos la sosal nit la ndax nit ki boo waxee baat boo xam ne daa mën a am ñaari maanaam li nga war a njëkk a firi li nga war a njëkk a lijjanti mooy xam lijjanti ban maanaam la ci jublu moom bala ngaa wax ne moo wax nangam ndax booy sëbee ne moo wax nangam ci saw dégg yow te jëloo dégg yéenam loolu sos la wala dellu ci masdar yoo xam ne du ay delluwaay wala fekk ñoo xam ne ay wahabi yu bees la nga jékki-jékki indi seeni wax te daanaka bari na ci wahabi yi sax ñoo xam ne defuñu leen delluwaay yu am solo balaa ñeneen doonte nag wahabi yi moom xëy na lu ne dem tuut da koy jéem a réel lu nitu keneen réy da koy jéem a tuutal loolu moom xamee na leen ci wala mu jéem a wane ne kooku fasutoon nangam ngir woyofal wéet gi ñu wéet ci liñ ne ñu bàyyi xel ne nag ñi ñuy wax naa dañ borom xam yi dañoo wuute ci nangam borom xam yi du ak wuute diggante ahlu sunna la ak gaa yi biddaa lii may wax ak Jibril du wuute goo xam ne ahlu sunna dañ caa wuute waaye ahlu sunna dañ caa amul gis-gis gaa yi biddaa am beneen gis-gis loolu mooy li xew moo tax defe naa leeral naa ko ci waxi borom xam yu bëree bëri waaye du ceegin sax ay borom xam ahlu sunna yu wuute déedéet ahlu sunna dëppoo nañ ci ne yàlla néew ci jihaad ahlul xaq waaye demee ci
adduru samin bu ma yaara wax na ko daanaka fan yëpp sax maa ngi koy wax ci waxi al-Baghdadi ci al-farq bayna al-firaq ñi ci wuute mooy taalibe ibnu Muhammad ibnu Karram ak ñi demee noonu ñooñ ñoo ci wuute waaye ahlu sunna moom loolu du seen gis-gis xam naa nag bokk na ci li am solo itam di dellu ci kutubul firaq pour xam firqa bu ne li mu fas ndax léeg-léeg dinaa waa sàngam nii lañ mel waa sàngam nii lañ mel waaye waa sàngam masala moo gis dañ caa am seeni waxe bopp ahlu sunna ne masala mi dañ ci am seeni wax ñeneen ñi ci rax mooy ñuy tuddoo ahlu sunna te bokkuñu ci ñoo ñaa indi problème bi ba tax ñenn ñi naa dañoo